partagé leen live bi ay Binou Ndiaye foo ne tey Binou Ndiaye foo ne regardez la presse nationale presse bu wóor baa ngi nii lum leen wanul baaxul presse bu wóor baa ngi nii presse bu wóor baa ngi nii oh Abdallah Ngogu waaw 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 Dakar matin ak Pape Alé 20h30 ngeen toj Khoureychi Thiam ak Pape Alé Niang Dakar matin moo ngi noonu Khoureychi Thiam l'international du Sénégal Baye Fallou Sonko bangok sinu Baye Fallou Sonko bangi nit oh extraordinaire oh gars yi tee nañ ko ma nga jox policier ay kayit oh waay lii rafet na waay awaay waroo woon maa sori awaay policier yi jël nañ kayit ya waa si réew mi ngeen bokk jox na leen procès Diomaye ba policier yi jël nañ procès Diomaye ba waay américain bi xamati jaaxaan ay waay jox na policier yi kayit Diomaye ni leen lii leen programme bi si nit ñi ngeen bokk oh Khoureychi Thiam mi ngi noonu Khoureychi ngoogu oh xoolal ma combat bi mu def borom Dakar Le président Diomaye, il est là. Président Diomaye am ñaari profil waroon a nekk tey si
seere bi dëgërul de ba tojul voilà. Il est là. Il est là. L'opération Fatou Fep. C'est bon. moo ngi noonu Khoureychi Thiam oh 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 waaw waaw moo ngi noonu moom daa wër di si waaw doo ko wax ma accéléré nga ne ko nii moom sa loxo yi ndax ñu tuuti il est là moo ngi noonu l'international Khoureychi Thiam oh waaw lépp jàmm waa DG léegi nag DG mi ngi noonu jox naa leen ndigal fépp ngeen xalaat ni nooyal si Ndakaaru wax leen ma ko ñu ñëw fa nooyal ko yéen ñi seetaan fu nooyal si Dakar wax leen ñu ñëw yéen ñi seetaan fu nooyal si Dakar wax leen ñu ñëw fu nooy bu woo leen ñu ñëw
tey Binu Ndiaye xanaa ne woo si live bi Binu Ndiaye foo ne moo ngi noonu l'international merci beaucoup yéen ñi jàpp si live bi di tapoté merci yéen ñi tapoté live bi merci beaucoup gis naa tapoté yi yal na leen yàlla fay merci beaucoup partagé leen ko nag ku tapoté partagé ku tapoté defal partage la caravane de porte à porte solution de cette plaine sénégalais yi fu waaye toog mu sa téléphone loolu lañ bëgg loolu lañ Aliou maa ngi lay jaar
Pastef est là. Le Baye Fall de Sonko est là. waaw leen góor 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 merci. waaw. kenn xam man kay fu kenn xam merci beaucoup. ah. yii ay man. sama weer feeñ na Ousmane Sonko la woon man naa ne waaw waaw je suis là gagné à la première tour Sonko Diomaye Diomaye Sonko gagné à la première tour barke Serigne Bamba Xuray Sengok Xuray Sengok Xuray Sengok Cam Demba ak Bokar Ngok Baye Fallou Sonko ba Ngok Xuray si ela Xuray si ela Xuray si ela gaa yaa ngay peinture mairie gaa yaa ngay def programme Pastef lii mooy programme bi jigéen ñaa ngoog ñooy defar ndog yi auto spécial ñoom ñooy defar ndog yi mayonnaise ak nambe jey gaa yaa ngi nii gaa yaa ngi nii waaw yaa si Xuray si li ma doon coow li mi ngi ne de kooku sol benn ñuul yi ne si kaw oto bi
kooku wala jaaral ni yo waa ji bu ma yëngal bu ma yëngal Khouraïs tey lan nga yëg Khouraïs tey lan nga yëg ndeysaan gis nañu seetaan si ñëpp a ngi nuyoo Khouraïs ñoo ngi lay ziar diaspora bi gars yi yëpp nam nan la waa tey fi nga jën moo jaaxal gars yi dañ doon gis ci kër démb lan la la président Ousmane Sonko doon wax sa Médina moom la gars yi bëgg a xam parce que gars yi neen ma kay rek président lan la wax Khouraïs ngir yàlla nanu si dimbali jàmm ak salaam rek. jàmm ak salaam loolu dëgg la commentaire yi gars yi commentaire yi gars yi nee na Parcelles soxla nañ la waa Parcelles merci beaucoup l'international mi ngi noonu dégg ngeen ko mi ngi noonu dégg ngeen ko Binu Ndiaye américain xamul ci caaxaan xoolal Khouraïs tey
xool leen combat bi xoolal ñi ma àndal woyal borom Dakar oh da ngay lang ak moom da ngay lang ak moom combat bi mat na 100 oto tey Bintu Ndiaye wàññil fasu naaru góor yi Bintu Ndiaye wàññil ma fasu naaru góor yi xoolal combat bi ba sa bët jëm ndeysaan rekk Cheikh Thioro Mbacké ngoog rekk Cheikh Thioro Mbacké ngoog balay sa buri Serigne Mbacké maaram barke Serigne Touba ni ko sa maam daan defe noonu nga ko defe gumu jaam gi moom dana dagg waaw yéen ñi si live bi rekk Cheikh Thioro Mbacké la rekk seen Cheikh Thioro Mbacké la demal demal Bintu Ndiaye Bintu oto yëpp mënuma leen a xaar gis nga nit ñi dañoo bari voilà quel joli combat waaw maa lay jaar na ngay dey lépp jàmm alhamdulilah wax nga dëgg wax nga dëgg merci amin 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 merci beaucoup ndaysaan réew mi de wóor na Serigne Touba Mbacké waaye ngeen foog ni man du ma demi élection Bintu Ndiaye ah waay waay Bintu Ndiaye mii tey fu mu ne lii ba jàmm la kër gi xanaa kërug sin waa la gaa yoon waaye yéen ñi si live bi yéen Bintu Ndiaye fu mu ne tey ah waay Bintu Ndiaye fu mu ne yéen ñi si live bi fépp fu ngeen xalaat si Dakar bu mokkul
da ngeen ñuy wax ñu ñëw fa mokkal ko rumbux waaw merci jamaay rek ah merci ndeysaan merci Binu Njaay xool leen fi xuree si caam jénn tey nee naa leen fu mokk si Ndakaaru wax leen mukk ay waay xool leen lii Sonko doomam la moom la bëgg. nit bu lay jàppale dama koy jàppale. Sonko dama koo bëggal sama bopp dafa mel ni doom ji ma ji keroog sama doom ordonnance bi ma jëlee ci kàttan juróomi junni la ko jëlee kon nag bu ma ko bëggee ba feebar ba xam ne man mii dafa mel ni maa ko jël kon war ngeen a fexe ba ma wax ak moom mbaa ma gis ko. di nga ko gis. nit bu lay jàppale danga koy jàppale. xuree si caam dana la yóbbu sa Sonko. xoolal photo baa ngi nii. ndeysaan lii ngay jaay. waaw lii laay jaay. yéen ñi si live bi xool leen li maire bi jaay. waaw. mooy maire yi jaay gerte yi. waaw mooy Ndeye Yacine Dieng dëkk fii nii. waaw. di jaayee ci crédit bi. am ndogoon li bëgg na. soxna Jaara jox na ko xaalis nee na ko ndogul. waaw maam Jaara bu soobee ci borom. maam Jaara jàmbaari Sonko ji jox na ko xaalis. man damaa bëgg Sonko ci sama xol. ndeysaan te li muy wut yal na ko am. amiin li muy wut yal na ko jëkk yàlla jàppale. amiin jàppale leen ma ba mu
teg ma place. dinaa ñëwaat fii bu soobee yàlla. dinaa ñëwaat fii man à personne dinaa ñëwaat fii teral la bu soobee yàlla. waaw. dinaa fi ñëwaat teral la. kii moo ne sama kër day bëgg a daanu. waaw. kii ba day bëgg a daanu. waaw. boo ko bëggee ba ci feebar ba nga maa jàpp. baax na. wax leen ko. merci. maa ngi ziar. Binu Ndiaye. maa ngi ziar de. lépp jàmm. sant rek. camion bi mi ngi fi de. maa ngi si jàmm. naaj. alhamdulilah. non fi ne sama xol a seet. baat bee commencé di dee. billaay walaay. na ngeen def. maa ngi ziar. waaw doom day lépp jëm naka xidma yi sant rek mooy Sonko wallaahi waaw c'est le technicien de Pastef waaw technicien de Pastef là ça fait plaisir waaw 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 je gère le côté technique je gère le côté technique merci voilà waaw waaw ak ñëpp ñu bëgg a président Ousmane Sonko da lay déggee quoi di leen fàttali ne waaw campagne bi mu ngi jeex vendredi à minuit merci ay maam si la Kayre mu ngi Kayre waaw Kayre mu ngi maa ngi ca Kayre waaw képp ku takk wala nga sol li nga xam ne ay maam si la maa ngi ca Kayre 221 maa ngi ca Kayre kon ñu ngi 221 ñaan képp kuy patriote bu vendredi jotee balaa nga yeewu samedi sa français yi teg ko nga denc ko bala ko doon sone kese bés boo tekkee sa français yi boo duggee di mën a ko toog nga wuyu merci parce que da ngaa sol loo xam ne da nga yeesuwe loolu nag ñoo si teg daan daan ni ñu ngay teg mooy article 92 article L 92 de constitution Sénégal article L 92 mooy code électoral bi mooy daan bi article 111 mooy code électoral bi boobu dana dana si daan kon donc article L 62 et code électoral nee na lépp li nga xam ne day mandargaal day influencé bopp bi nga sol yére bu sol jomaay wala nga takk bracelet boo xam ne dañu doon Sonko loolu boo duggee ñu voté vote boobu dafay nul kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax balaa ñu dem di voté dañu tekk suñu bracelet dañuy sol li nga xam ne mooy yére bu weex wala beneen couleur boo xam ne affiché wul benn couleur bu wane jomaay wala beneen parti ndax loolu fekk mu dem te la di jàppee mu la di daan daan bi nag mën a nekk ñaari weer wala ñetti weer mën nga teg 2 ans yoo xam ne doo daw ba tey te donc nañ ci bàyyi xel article 111 am na solo 111 bi nga xam ne mooy code électoral am na solo dina ci daan daan bi lay teg mooy à partir de 20 000 francs à 200 000 francs kon donc nañ ci bàyyi xel bu baax a baax loolu tey waaw Diomaye mooy Sonko Sonko Diomaye Diomaye mooy Sonko Sonko Diomaye Diomaye mooy Sonko Sonko Diomaye dañu dem bu kere kàddan yi DG Diomaye na ko ñu tey wax na ne le président day bu la pour nañ ko ba li nga xam ne tey jii mooy vendredi à minuit te du ko ndege ci ko fi kon kooku mi ngi ñaan képp ki nga xam ne récupéré ko sa président nan ko dem récupéré yi Diomaye président moo am président bu baax bi merci ma ne kay ba xam ngeen ne Diomaye mooy Sonko xam ngeen ne Diomaye mooy Sonko mais Sonko kaana dama ne benn si seen dootul moo ko duggee ci saret fii cancer bi si am ñëw si dëkk bi suñu programme de santé am nañu couverture sanitaire bu am solo
césarienne gratuite kooku Diomaye président moo ko indi kon donc suñu programme dafa riche donc jot na ñu ne ñoo jot na peut-être ne soxla non nañ ko rek merci. Ndeysaan jëlal merci beaucoup merci arama for li donc jot na kon merci jërëjëf jaajëf na ko sant rek waaw 200 léegi aywa Binou Ndiaye est-ce que man duma candidat fu ma jaar ñu ne waa jaangi maa ngi nii de kay de bu Mamadou Seck a ngi de oh Binou Ndiaye xoolal convoi bi tey laa ilaha illallah fu ma jaar gaay ni waa jaangi man leen kay de 200 wela de daa jëf waaw ma benn tàndarma rek voilà merci beaucoup merci jërëjëf gis nga Pastef ay waay sant rek oui fi nekkay lépp jàmm ña ma doon door ñëpp baal naa leen fàtte naa lépp waa ji damay dóor sama dóor ya damay laaj sa central Cité urbaine man ko fàtte naa lépp waaw maa ngi nii de nii daal ngeen def yéen nii daal ngeen def focus ci 2024 waa ndox xëdd voté waaw non am na ko gën a waxee léegi sécuriser waaw merci beaucoup waa diaspora bi dégg ngeen waa Sénégal de waajee day sama dóor ya la ma doon fàttali naa ma borom dóor yaa nga man ko baal naa ñëpp Cité urbaine baal naa leen section de recherche bu Colobane baal naa leen gis naa Ousmane Sonko lépp lu ma nit defoon baal naa ko barke borom daaru oh xooleen xuree si tam fi mu génn xooleen xuree si fi mu génn xooleen xuree si fi mu génn xooleen xuree si tam fi mu génn xooleen xuree si fi mu génn L'international Khoureyssi Thiam mi ngi noonu bu leen ma jox mburu ma may ne sax dambe de
El Pérez nee naa leen bu leen ma jox mburu mu am mayonnaise ak dambe Xudóos na ma jox mburu ca def si mayonnaise ak thon ba ma am ndambe de sama biir bi day yëngu bëgg démb xaw na maa dee man xam man ndambe ji da koo kaani xam man ndambe ji fanaan la ah sandi su bawal day baax ah waay déedéet waay ah na ma jox mburu ak thon way Rasul teewal be Rasul jëleen oto yi dañu dox oto yi dina gaaw Amada xoolal ma mburu ak thon buñ si def ndambe de buñ si def ndambe sama biir bi baaxut xoolal mu ngi nii xoolal mooy yi ñu ndawoon yi ñu nekkoon. waaw yéen gën a may mën na ko kay. café bi nekkul ci. man taxee la ko. waa ñii ñu ngi campagne waa Kër Déthié Fall yi yéen a ngi campagne ay waay kii di de wax ma la xaaral waaye mburu ak thon mu si def ndambe de barki démb ndambe ji xaw na maa ray man waaw kër jàmbur yi koo fëgg mun la du fi fii daal ñëpp a xiif waaw ñëpp a xiif waa kër Khalifa Sall yi xool leen waa kër Khalifa Sall yi xool leen waa kër Khalifa Sall yi xool leen ana seeni nit xool leen seen base bi mel ni armée di timis amuñu mbooloo
seen baas baa ngi mel ni armée di timis waa kër Khalifa Sall yi da leen romb ñu daw fatu ji danoo daw fatu bari yombul gis ngeen Khoureychi Thiam li mu def tey gis ngeen Khoureychi li mu def tey police yaa ngay xaalil Khoureychi Thiam ma nga koy xaalil merci beaucoup merci merci police nationale merci police nationale merci la police nationale merci beaucoup mi ngi noonu xaalil Khoureychi yoon Khoureychi Thiam waa ji damay laaj nag kii Diomaye la wala déet ma ni ko déedéet Khoureychi Thiam la voilà branché ma téléphone bii manoo roof de yow mi waaw voilà je suis là merci
Sonko Diomaye Sonko yéen ñi si laaj bi maa ngi leen di siyaar Kairé 220 la l'ambassadeur de tous les chauffeurs camions waaye man de chauffeur camions yi fi ne nii boo bëggee dégg dëgg bu doon leen ma jox si ay droit lan ko teg dàq nan ma ba ma gëjee port yàgg na décembre laa fa gëj décembre laa gëj port mënuma laa fi ne ñu porte ya mel yaa ilaha illallah waa leen góor décembre laa gëj port ay waay boo ma joxoon fi ne camion du daw fàtte naa fa vitesse yële jëm bilaay walaay taalaay on va la les gars. Khoureychi ngoog l'international ngoog awa yéen Bilou Ndiaye fu mu ne tey ji si live bi mi ngi noonu ànd ak waa Amérique mi ngi noonu ànd ak waa GIGN xama woo GIGN xama waa BIP Khoureychi jot na ndigal démb sa président Ousmane Sonko sa Médina barke Rasulullah Ziguinchor la naroon a dem pour woo ko ni ko noo yow toogal Ndakaaru bu jagee sam Ndakaaroo bu jagul sam Ndakaaroo kon fais ton travail il est là moo ngi noonu Khoureychi Thiam l'international basketteur du Sénégal takk na capitaine di fu ne toj États-Unis ñëw rajaxe Ndakaaru le fils de Grand Yoff le fils de Mermoz Sacré-Cœur est là oh français daal lu ngeen ko déggee xam ne noonu laa ko nammee gis nga ñëpp jën nañ borom balcon yi nee naa leen kii du Diomaye kenn la si ndaw Ousmane Sonko yi ba tey du candidat bi Khoureychi du candidat bi nee naa leen Khoureychi du candidat bi avec la grande coalition Diomaye président. Khoureychi du candidat bi Bassirou Diomaye Faye mooy candidat bi
El Brésil réew mi daa amul sécurité réew mi amul sécurité te Khoureychi si kenn la si gars Ousmane Sonko yi moo tax mu jële nii Amérique la leen jële ñu ñëw jàpp si liggéey bi États-Unis leen jóge duñu wax waaye lekk daal li ma xam si moom daal lekk mën na lekk moom mën na ñii dañuy lekk ba nga découragé waaw lekk moom mën na lekk man nan ki ma si bokkal bool démb bu ma moyen quart mu jàllale ma ki ma si bokkal démb bool moyen quart mu lekk ma ay américain lam oh dul rek xoolal ma lee regardez xoolal lii xoolal lii xoolal lii xoolal lii oh Macky Sall du nelaw caravane international bi jowloo ko de bii ko jooyloo ndax bii yee ne Ndakaaru di fat de fépp bii yee ko jooyloo Macky Sall caravane bii ko jooyloo oh an seere mi ci kanam ndogu rek continue ndeysaan xoolal Khoureychi ne nga jàpp leen ko mu wàcc ni may wàcce na koy wàcce oh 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 quelle jolie image xoolal ma lii voilà mi ngi wàcc Thiam Demba ak Bokar a ngay wàcc l'international a ngay wàcc Baye Fallou Sonko baa ngay wàcc am na dig si oto buy xeeñ am na dig si oto buy xeeñ safarub camion la li ma leen wax leer na am na safar buy koñe embrayage am wala dig si ba jeex dig si bii xeeñ ban oto la dig si bii xeeñ ban oto la am na safar buy koñe embrayage am wala dig si embrayage ba jeex gaa yaa ngi nii lekk rek nag lan man ay américain xamati caaxaan ñii non ki ma si bokkal bool démb mooy kaar mu lekk ma xam ma kan la si yéen ndab bu jeexee doo jàpp loxo nit ñi di xëcc voilà xam ma kan la si yéen waaw am gaa laaj a tax démb xam ma kan la si yéen waaw waaw bu fekkee liggéeyam la na ñëw liggéey loolu mi ngi noonu l'international Khoureychi Thiam oh basketteur bu mag baa ngoog gaa ngi koy xaalil yoon
Binu Njaay xoolal lii Binu xoolal lii oh kii anam ñu noonu xamut lekk leen ma ni ma posé ko question wa jël ko ba mu ndogu ba pare mi ngi ndog ñii du lekk ñii du lekk ñii du lekk kenn xamul fu leen xuree si jële kenn xamul fu leen xuree si jële lan la non dix embrayage la woon bàyyi nañ si jàmm bàyyi nañ si jàmm waaw leen góor waaw leen góor yaay Fatima ma ngoo ko sa ginnaaw ma nga noonu boo ko forcé wu du lekk ab dof la mi ngi noonu toog l'international du Sénégal Baye Fallou Sonko yaa wóor barke Rasulullah américain liggéey la xam ay caaxaan amu fi lii podium mayu la ko c'est le travail waaw yow man si ndax xew mi laa bokk baal di ma këmax ah si xew mi laa bokk man a kaay rek xame ma ah ñu noonu toog ak jigéenam macha allah el président merci.
ah ah nice na de Sonko Diomaye Diomaye Sonko allo waaw naka yi tey alhamdulilah kay ça va ñoo ngi nii si caravane yi Khoureychi Thiam l'international bi Thiam Demba ak Bokar moo ngi fi moo yor caravane bi tee nelaw Macky Sall mu xaddama tan gi dëj dëpp gi géej mbambulaan gi ku xuus tooy yàggal si loolu caravane bi moo tee nelaw Macky Sall sant yàlla rek waaye yow maa ngi nii si laaf yi di ko organiser xam nga liggéeyal Ousmane Sonko liggéeyal yàlla la parce que procès bi yàlla sunu borom la yor procès boo xamante ni bu ko bis bu ñu yoree réew mi xiif wan ñu ginnaaw mar wan ñu ginnaaw feebar faju liggéey jariñu ku fi ñàkk doo tekki business dafiy jóg xaalis dañ koy liggéey duñ ko business waaw kay Khoureychi nag loolu la gëm américain la démb nag jot na ndigal ci président de la république mu ni ko yow desal Dakar bu jagee sam Dakaroo bu jagul sam Dakaroo fu ngeen xalaat si Dakaru ca jagut woo leen ñu ñëw bu soobee yàlla kontaan naa jërëjëf jërëjëf ok jërëjëf xool leen caravane bi man ko caravane bii dee tee nelaw Macky Sall fatt fépp Macky Sall nee na fatt fépp ku ko jiital ñun ko Khoureychi Thiam mu ni kooku sañu ma koo laal ñu ni ko ndax lan doomay Amérique la sañu maa dal si kawam di may jaaye doole Damboj ñu ni ko waaw di ko jaaye doole Guy Marius Sagna di ko jaaye doole président Ousmane Sonko di ko jaaye doole Bassirou Diomaye Faye mënumaa dal si kawam Amérique daa fonk doomam réewum démocratie la moo tax Khoureychi ñëw participer si combat bi participer si projet bi yàlla suñ borom bi bàyyi lépp Amérique bu ko neexoon tëdd nee naa leen passeport bu baax bi la yor bu demee aéroport du rang yorul bu moof bi yorul bu chocolat bi bula bi la yor bula big bi bula bi la yor yooyu yëpp mu wan ko ginnaaw ñëw liggéey ndax réew mi ñaanal leen ko yéen ñi si live bi mu gudd fan barke Rasulullaay réew mi ko ñor de réew mi képp gase man damaa sonn sax man fi ne damaa jeexal takk Sonko Diomaye waaw ñi may laaj léegi-léegi si commentaire yi Facebook wala TikTok naan kii ku mu kii Khoureychi Thiam la waaw l'international basketteur xam leen ko bu baax voilà caravane bii nag moo teree nelaw Macky Sall bii ne Ndakaaru di lëmbe sens interdit amu ko di dugg fu ko neex bii caravane moo teree nelaw Macky Sall ah wallaay Achille fu ne taxaw nga fa di filmé. ay waay nga yaakaar du ma bàyyi dawalum camion bàyyi ko de. El Prési nga yaakaar du ma bàyyi dawalum camion bàyyi ko. El Prési guddi ni Tambacounda Kotiari bala ba ko da jàpp ci caméra yi. nga yaakaar du ma bàyyi bàyyi ko. Thiema may Mamadou Seck sama permis ba ba ko. Mamadou Seck jëlee sama permis bi ba ko. may naa la ko si xol bu seddu guyu ba naa dawal camion kay léegi journaliste la. je suis journaliste l'international je suis l'international journaliste. journaliste bu féete boor nag ku dul Sonko du ma wax si moom waaw. ku dul Sonko baaxoo ku dul Sonko baaxoo ku bon nga. ay ku dul Sonko sa daal li bàyyi ku dul Sonko sa bopp maam. waay ku dul Sonko sa dere ay ku dul Sonko. kay matat. oh baax na tey sama biir bi daa teel a fees oh ndeysaan bismillah. gis live bi déglu leen fii la ma fekk nee na damay gis ci TikTok bi nee na faa mu décoré ma kontaan naa macha allah merci merci
merci. bon parti politique boo xam ne. waaw les gens se donnent. la vie seen dërëm. ñooy joxe seen xaalis. dëgg la ñooy dépassé physiquement. dëgg la ànd seen doole seen lépp. c'est la première fois au Sénégal. merci beaucoup merci. merci. kon dimanche 24. ñu am ñu jël victoire. merci. merci. dëgg la dëgg la ñu rek sant ndaw yi xam nga ñàkk jëriñu ku feebar faju xiif lekk mar naan feebar faju maa la ko wax merci beaucoup merci beaucoup waa doom day ñu ngi lay ziar Binu Ndiaye fan si yaa ngi ñëw oh jéggil merci kaay de waaw merci merci beaucoup barke sëñ Bamba loolu lu mu te xaram bandeen gi daj dëpp gi mu xaadama tan gi géej mbaamu laan gi ku ko xuus tooy moo fi jële xiif moo fi jële mar moo fi jële feebar dem hôpital ñu lay laaj xaalis oh borom fukki at yeeg juróom sa impôt de domaine borom fukki at yeeg juróom sa impôt de domaine moo yor projet bi yàlla bi moom na jeunesse bi yaakaar moo indi jub moo indi dëgg moo dàq fen waaye sonn naa nag mais tey rek li ma jaaxal ci loolu yëpp. waaw président Ousmane Sonko nee na Bassirou Diomaye moo ko doon jub. Bassirou Diomaye wàlliw la. tey rek moo jàngatee loolu. Diomaye wàlliw la. tey rek loolu yem na ma. Diomaye wàlliw la. tey rek am na ci Sonko jaar ak Diomaye jaar na fa. wallahi asib. tey rek président Ousmane Sonko dafa jaar université Berger. wallahi. am fa li nga xam ne mooy maîtrisement en droit. wallahi. président Bassirou Diomaye Faye jaar fi nga xam ne mooy université Anta Diop. wallahi. am ko lijaasa bu lu mel. waaw muy maîtrise en droit. wallahi. président Ousmane Sonko jaar fi nga xam ne foofu la ñuy formé ñi war a yor état. waaw xoree ngay jéem. muy foofay fan. foofu la ñuy wax ENA. muy école nationale d' administration Kayré. wallahi. foofu président Ousmane Sonko dafa jaar. waaw. Kayré président Ousmane Sonko ba mu fa jaaree. waaw. président Bassirou Diomaye Faye borom sikkim bu rafet bi dafa jaar Kayré. waaw. Kayré président Bassirou Diomaye Faye. waaw. ñu naan ko Bass Bellingham. Bass Bellingham. barke yoon de yàlla moom. Bass Bellingham. mais Kayré Bass Bellingham dafa jaar impôt et domaine. Bass Bellingham. président Ousmane Sonko jaar impôt et domaine. dëgg la. Kayré président Ousmane Sonko dafa nekk inspecteur impôt et domaine. dëgg la merci. Kayré président Bassirou Diomaye Faye nekk inspecteur impôt et domaine. merci beaucoup. Kayré président Ousmane Sonko yor syndicat impôt et domaine. waaw. Kayré président Bassirou Diomaye Faye yor président. nee na safooru bis ba daanu na. nee na kontaan na. Kayré safar bi daanu na. dem dikk ba kontaan na. Kayré dëgg bi yëpp kontaan nañu. dem dikk ba kontaan na. Kayré Bassirou Diomaye Faye def na 20 ans impôt et ay domaine. baadunu tëj baadunu kepp. ay waay ay xam ne duñu kepp. ay duñu kepp waay. ay waay sama yeel yi. mais Kayré. waaw. sa jigéen ba Khadija Mahécor Diouf. Khadija Mahécor Diouf. waa ji mu jàppoon tàpp ko tàpp yi métti fële Golf Sud. démb gone yi xaw nañ koo rey. démb góor yi dañ ko wuli ba doon ko defar. daa woo gone yi hôtel la leen woo jëndal leen reer. lekkal gone yi reer ba suur. reer ba suur mu jox leen xaalis. man li ma gën a neex si moom. xale yi di ko wayal xanaa xamoo Sonko. ba pare xale yi dañoo yaru dañoo toog di ko déglu minutieusement. wallahi asim. mu wax ba daggal. gars yi na ko ñun Sonko rek la ñuy topp. di ko topp waaw. di ko topp waaw. Sonko rek la ñuy topp. waaw. ñun Sonko rek la ñuy topp. waaw. di ko topp Sonko rek la ñuy topp. rek. Kayré. waaw. naa ñëw wax la léegi suñu programme. merci beaucoup. sànq maa ngi doon fàttali lu am solo. waaw waxaat ko. muy l'article L 62. bu code électoral. code électoral waaw. nee na. képp ki nga xam ne da ngay voté ji. na nga wattandiku di takk bracelet. waaw wala ngay sol li nga xam ne day mandargal sa candidat. waaw Sonkoy Diomaye. Diomaye mooy. mooy Sonko. barke yonente yàlla Mohamed. dañ ko dëggal ba suba. waaw. seen borom. waaye maa ngi wax lu am solo. képp kuy voté ji bu takk bracelet. bul sol lu mandargal Sonko yoon da koy tere. te mën na la see daan. barke yonente yàlla Mohamed. képp ko bëgg Ousmane Sonko. li may wax mooy article L62 bu constitution. nee na. képp ki nga xam ne da ngay voté ji na nga wax nit ñi di takk li nga xam ne wala nga sol li nga xam ne
influencé vote bi. mooy nit ki ñëw voté gis ma takk bracelet keneen dem si Sonko loolu da koy bañ. nit ki ñëw di voté nga ne di ko jar xaalis bu la fi jàppee li nga xam ne mooy article L92 bu code électoral ak article L111 bu code électoral. article L92 wax na ne loolu bu la fi jàppee mën na leen see daan ñetti weer ba 6 mois ba pare. mën nañ nga def 2 ans yoo xam ne doo taw voté ji. article 111. bàyyi leen si xel électoral. bàyyi leen si xel loolu bés bu la si jàppee. Kairé bés bu la si jàppee danañ la amende 20 000 ba 200. Kairé man baal di ma moomale wax ji man bu ma ko moomale. Kairé loolu kenn la si jàpp. déedéet. mais nag Kairé xam naa dafa xër boo xam ne sa baraata lii la Kairé léeg-léeg nga fanaanoo ak moom. ba mu jógee sa Mamadou Seck ba tey nit laa doon. parce que yonente yàlla Mohamed. mais Kairé am na lu jot la important la jot a fàttali. mooy lan. Mamadou Seck dimbali ñu jox carte d'identité yi. plus de 500 prisonniers jot ñu seen carte d'identité. ak permis ak permis jàmbur yi. ak permis jàmbur yi. ak permis yi. Mamadou Seck bàyyi permis jàmbur ngir yàlla ñu voté. waaye Kairé ñu ngi ngàcce ngaalaama étudiants yi nga xam ne ñoo nekk fële ci Iba Der Thiam université Iba Der Thiam. waaw ndax bañ leen bëggee def loo li nga xam ne mooy examen premier semestre le lendemain des scrutins mooy le lendemain des élections le lundi 25 mars dañoo lànk ba tëdd suuf parce que ku xam-xam université xam ne ñu ci bëri dëkk ñu Dakar professeurs yi sax dëkk ñu Dakar mais ñoom nee nañ jaral na leen ñu kàttu si année bi bañ a jàng sax mais de ñu jàng si ak seen teeyaayu ba kenn ak ki nga xam ne mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye borom sikkim bu rafet bi borom tuttee kii sëñ Bass mu sell mi Bass Bellingham booy nee nañu ko amul sikkim doo dugg ci palais bi ba pare am na benn ponk boo xam ne yokku na ci projet bi mooy lan président Ousmane Sonko ñaari jabar la am Bassirou am ñaar Mouhamed Marie Sagna am ñaar Birame Souleye am ñaar nee nañu Kairé waaw na nga waajal de na sa xol sedd bés bu ñu faloo waaw porteur bu nekk day takk benn pàcc di yor laa ilaaha illallaah yow xanaa xamoo nga delluwaat ci message bi am na solo mooy bési vote boobu nan lañ war a taxawee. bési vote bi ni ñu war a taxawee mooy dañu war a mottandiko lépp li nga xam ne code électoral da koy tere muy l' article L62 bu code électoral nee na article L62 bu code électoral nee na na ngeen moytandiku di takk li nga xam ne tey jii mooy bracelet wala ngeen sol yëre bi mandargaal lépp loo xam day influencé vote na ngeen moytandiku di jël bulletin wala ngeen di ko jox ay ñoo xam ne tey jii dinañ koy joxeel di ko jox ñenn na ngeen moytandiku di jël xaalis ci gerte ñi nga xam ne tey jii dem di votal diw wala dara di leen kot ci buntu centre yi naan leen am 15 000 a ngi nii votalal diw wala votalal diw loolu dañ koy tere Khoureysse sa ngay jóg nan ko jëli nan jëli Khoureysse nee na article L62 boobu nee na article L92 alinéa 2 ak article L111 bu code électoral. kii li ma dafa am solo bu la si waaw jàppee loolu waxoon na ko si man dinañ la dafa daan téye ko yow téye ko bés bu la jàppee dinañ la daan daan bi mën nañ la daan ñeenti weer ba 6 mois mën nañ la daan doo toog ba tey